mbokk yi déglu leen le 9 mars ca arène nationale ñu ànd ci ak Ñambour production Ilimane Lo moo ne ca bopp ba ci diggante Feugeula bu Ngor ak xale bi nga xamante ne nii mooy jeex jàmm ñaari ndaanaan ñaari jàmbaar ñaari champion combat boobu la ñu jagleel mbokk yi Cheikh Kanté mu baax mi di jàmbaar lool ci réew mi combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Pip Diop lamb jooju la ñu jël nag daal di koy jagleel ki nga xamante ne nii moom mooy Jaraaf Fuudu Ndooy bu Yoof ak yeneen 8 combats préliminaires yu neex lool ci bésu samedi 9 mars ca arène nationale ñu ànd ci nag mbokk yi ak Ñambour production. jërë ngeen jëf mbokk internet yi mbokk amateurs yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare di waajal bés bu am solo mu war a am le 9 mars samedi 9 mars ñu ci ànd ak Ilimane Lo borom Ñambour production combat Feugeula bu Ngor ak ki nga xamante ne moom mooy jeex jàmm mu war a am fële nga xamante ne moom moo di arène nationale mu nekk nag drapeau Cheikh Kanté yaakaar naa ni ñaari mbëri ku ci nekk yaa ngi ci sa wàccaay Feugeula bu Ngor demoon na Maroc waajal jeex jàmm mu nekk fii di yéeg yu di ni di contact waaye ak lu mën a xew daal lamb ji bu doon ko fàtte le 9 mars la incha allah Feugeula maa ngi lay bégg bu baax a baax di la ziar bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan. Lamine ñoo lay fay si baatu 11 billah bisimilah ni wala yàlla di wax ne jërëjëfe borom Touba jaaraam maam Cheikh Fall. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax te di la ñaanal ñu yàgg fi loolu ak kullu waajur di sant suñu sëriñ Cheikh Roxaye Fall moom borom ndigal Fall di ko wax Fall yàgg fi loolu. di ñaan sunu maam Birama Mengo Ngor yal nañu yàlla tas si barkeem di ñaanal Sénégal jàmm rawatina fukki penceex ñaari di la ñaanal jàmm yow aussi di ñaanal sama adversaire jàmm ak promoteur bi tëgg làmb ji. ñaata combat nga bëreegul. man maa ngi si 6 combats 5 victoires benn défaite. 5 victoires benn défaite. sa adversaire ñaata combat la bëre. yaa ma gën a xam foofu. waaw daa mel ne ay 9 la de 9 xaw ma 8 waaw. 9 benn défaite. benn défaite waaw. lan moo leen boole yéen ñaar coow moo leen boole. waaw làmb xam nga làmb xale la moom moo la tëkku. làmb xale la parce que tey jii nii maanaam kenn rawul kenn sunu ay génération lañ quoi ñoo bokk benn génération xam nga tamit man ma bëgg ay làmb yoo xam ne ay làmb derby lay doon xam nga parce que man yooyu moo ma neex toujours la faay tax kaa xam ne dañ naan kii tey ba demee tey ñu rey ka yooyu noonu ma ñëw teg metti teg xakkoor bi xam nga génn si parce que gars yi loolu lañ soxla quoi. ay génération ngeen. voilà xalaatoon nga bëre ak moom heure bii parce que dañuy gis parfois moytu wante yi day bëri ci génération yi. waaw mooy li ma ko wax keroog xalaatoon nga seen combat dina bëri dina taxaw moment yii nii. waaw mooy li ma ko wax keroog man xalaatoon naa lii yëpp sóoroon naa lii yëpp mais moom sóorul woon loolu. parce que pour man di wër lu nooy dafa war a jeex si làmb ji quoi man loolu laa jàpp quoi mais moom sóorul woon loolu xëy na défaite bi mu jugee xam nga moo tax mu ne sax waaw mais sinon bu doon dafa amoon victoire lu gën a nooy ñëpp lay wër mais défaite bi mu jugee foo reculer am mu oññoo ko nag dal si xeeru géej wi. nga ne bu fekkoon. mu oññoo ko jóge ci victoire lu nooy lay wër. lu nooy lay wër. jóge ci défaite ñëw jël lu wow koŋ. lu wow koŋ est-ce que loolu amul ankay amul lu mu bëgg a wane moom. non xamal tax ma war a loolu noonu parce que dem na ba xam ne lii moo fi sës. dafa amul pexe. dafa amul pexe. moo tax mu jël. moo ñëw ko dal ci xeeru géej wi xeer wow koŋ wi góor gu dëgër. boo xeeru géej moom mooy xeeru raay rek. waaw ban xeeru raay xeeru géej. xeeru raay. xeeru géej. ba pare saf sapa xorom. waaye doo ma bàyyi xeeru géej a gën a ñuul. xeeru raay ñuul na de. waaye doo ma bàyyi xeeru raay mooy loolu. su fa poussière jaarul daal moom day ñuul ko. non doo ma bàyyi xeeru raay mooy loolu. xeeru raay léegi dañuy weex tal. dafa changé. dafa changé yu njëkk yi amatul. ci mboo beeg yooyu la. waaw kii mool bële gënoon baax mool bi. moolu français bee fi ne bële moolu nit ku ñuul kilo woon. mais xam nga ko moom ci làmb. waaw. ban genre mbër la. man dama koy setaan toujours saa yi ma jógee entraînement ba dallu ba pare damay taal sama télé dugg YouTube zappé ko di ko setaan toujours. jàngat naa ko bu baax xam naa lu mu man xam naa fi mu faible. lan la gën a mën ci làmb moom. waaw mbër la champion la moom li mu man bëri na. waaw su ma toogee fi digal lim rek fi la ñuy toog. doo fi jóge parce que champion la. mais lan nga gis ni moom la gën a mënee. non mën na lépp moom wax dëgg neex yàlla mën na lépp day xeex day bëree waaw day xeex day bëree moom. ban combat nga mujjee seetaan. waaw mooy lambam bi moo Diop de seetaan naa ko mais boobu li ma koy seetaan bëriwul parce que yeneen lambam yi laay gën di seetaan sax. yi mu daan. waaw yi mu daan laay gën a seetaan. lan la ko Diop de daane lan la ko ëppale ba daan ko. waaw foofu du mën a ëppale la sax parce que fooram quoi Diop dafa am foor quoi muy zongale waaw xëy na dafa yegg foo xam ne tey jii nii mooy loolu
moom tamit mu am nu mu bëree te waruloon bëree noonu. ban erreur la ci def. waaw def na si erreur du ma ko fàttali man maa koy fàttali na dem ay mbokkaam fàttali ka man fi mu toll nii diggante ma moom jàmm maa musa de nekkuma fii daxaan ay nii la demee na la demee de jàmm moo doxul suñu diggante ba làmba ji jàll nag. lan la daal bu affaire da ko dàq bëri dafa ëpp doole wala la. waaw foofu dama naan doole dafa xaw a feeñ quoi doole dafa xaw a feeñ tuuti. contre bu affaire. waaw. yow mun la jaay doole. kan mu jaay ma doole. sa jàmm mënu laa jaay doole. ndaama de mënu ma jaay leneen lu ma saf. ndaama nga ne ni moom ne ñaar tuuti nga waaw ko mais sutee mënu ma jaay dara lu ma saf. ëpp la doole. mënu ma jaay dara lu ma saf barki maam Seera Faal. ci làmb. lépp dara lu ma saf mënu ma ko jaay te bu arbitre yëkkatee loxoom ba ne piip moom si lay comprendre lu bëri yee xëy na nag làmb neex na nga toog micro yi tiim la caméra yi tàkk xam nga ngay wax loon neex di mbaraj rek di wax sa yaafere mais ba arbitre bi génnee loxoom foofu sa biir géew ba dañoo xam la doom neex ndeyam waaw. lan nga gën a waajal ci combat ba xeex wala bëri. non damay bëre se xeex. ñëw pour xeex bàyyi naa xeex man bàyyi naa ñëw di xeex de damay ñëw bëre se jàpp daan. soo bañee bëre su bañee bëre bi ñoo xeex ak yow mu bañ bëre bi day bëree mu bëgg bëre bi day bëree. ñëw ma pour xeex de léegi da ngay ñëw indi xeex gars yi mooy loolu yooru ñëw mooy loolu. voilà te làmb dafa weesu foofu noonu mënuma jël sama benn lat sa temps xam nga nekk ko si benn affaire benn jour ñëw ma koy paraxee non. kon yow wóolu nga sa bopp ci ngeen àgg ci. dañuy ñëw sa xënte gañoo. waaw jàppante wuure teg teggi. wóolu nga sa bopp ci côté boobu. barki Seydina Muhammad maa ko dàq bëre téeméeri junne yoon. billaahi wallaahi wa taalaay maa ko dàq bëre téeméeri junne yoon. foofu sax amul bëre. moom. amul xam-xam. mënul bëre. kon lu muy daane gars yi. non xëy na ñi muy daan dafa am loo xam ne da leen manqué rek. mais bii mooy lim la wax bu wow koŋ bi la. jàmm daan fi ay mbër. waaw dama bàyyi nga ne mënul bëre. yow jeex ñi muy bëreel ñëpp daanaka dañ naan jeex moo man avant làmba ji. bii nag luñ ko wax. jamais de la vie. dégg ko benn yoon doo ko dégg fenn ñoom ñu daan kaaw dañoo génn kaaw. seen combat bu daan des 1 mois ngay dégg kii kaaw na diw kaaw na diw kaaw na diw kaaw na te dégg goo dara. doo ko dégg fenn. Talla de loolu mu ngi koy dégg. Talla bu jeex jàmm Talla man Talla keroog ñoon signature ba sourire rek la fa nekkoon jël maskam nëbbatu. di reetaan xam na ne lébu bi lañ fi fekk. xelam daa dal moo tax muy reetaan. sourire buñ ne ko sa waaye ne demal kaaw mu sourire nëbbatu parce que lébu bi moo fi nekk man duma ko la laam-laame moom mooy loolu. bagaar bi saf na wow na koŋ waaw. waaye yow bagaaroo da ngay bëri si loolu nga wax. waaw damay bëri si bii damay ñëw jàpp génn bëri. ambiance bi ku la xam-xam la ci ambiance moom tamit ku ko xam-xam yéen ñaar ñëpp ay bokkuñu fecc kat sax ngeen dañ mais nag mën na bokk fecc. doo ma bàyyi dañ bokk yow ñooñu ñoom loolu dalam fecca loolu lan la. loolu du dara loolu ñoom seen. mais mën na ambiance de pourtant. non may nuyu nag ay géwalam yi koy tëggal samay frère lañ muy waa waxaam ñoom Paca. léegi bu jaxase bu ko jaxasee géwalam yi bu ko jaxasee géwalam yi. waaw na moytu rek. na moytu moo xam de. na moytu galen. waaw ma ne na xam moo xam de boo moytuwul sax moom li mu war a feccasee maa koy commandé ne leen tëggal leen ko lii ak lii waaw mu bàyyi loolu xel. waaw mais bu ngeen demee ci fecc mi tamit nga daaneel ko. waaye doo ma bàyyi waa juddu suur ñoom Papa Thiaw Adama Ndiaye Jean Obado Ousseynou Ndiaye ña sa des. laa ilaha illallah. ambiance dafa bokk si ñun ambiance dañ ko man mënantuñu ko de. kon yaa ngi répété lu garaaw. waaw monté guñu nag am na loo xam ne dajale nañ ko rek tibba nañ fii Fass tibba ndëj tibba Rambal Mbara Mbese Baara Mbay xam nga lu ne tijji nañ si ak cosaan dañuy bàyyi ba benn jour ñu toog rek monté lépp man moom daanaka làmb du ma répété sax yàlla xam na ko man gars yi dañuy monté rek envoyé ma audio yi ma déglu waaw bu ñëwee stade ma appliqué. waaw côté mobilisation tamit naka la waa Ngor. di waajale bés bi. parce que am na solo li nga ma laaj parce que waa Ngor Waxaam Yoof Almadi Tarao waa Cambérène xam nga Mbaaw waa Tëngéej waa Barñi Caaroy fukki pencee ñaari ñëpp lébu yi ñu ngi kaa waaj fi mu toll nii ñoom nelawatuñu parce que loo wax rek ñu ne nañ lijjanti kaar yi nañ lijjanti billet yi parce que loolu moo fi sës te wax autorités yi ñu geesuñu bu baax buñ ko cof nañ tibba bu baax donte ne dompet si sot la bokk sax mais dama bëgg ñu tibba bu baax ku si mel ni sama papa Abdoulaye Diouf Sarr kooku sama lépp la. sama waay la sama xarit la sama lépp la. mu ngi jàpp ci bés ba léegi. non mu ngi siy jàpp bu baax. moom yàlla moo ñu boole te Diouf Sarr bii damaa bëgg mu gën si jàpp bu baax a baax. ami topp
l'infatigable jigéen gu mën góor borom léegi Yoff. di nga woote. di nga woote mais xale yi daal pare nañ pour dem ñu. non kaar yi li ñu xaar ak billet laa ilaaha illallaah fi mu toll nii kay Lamine lu ñu am si ay kaar ak lu ñu si am si ay billet doyul. barki alxuraani karim. dimanche di ngeen mujjee woon arène nationale. waaye dimanche gis na ni ñu fa def te dañoo war a ñëwaat incha allah rabbi war a mobiliser waat kon nañu gars yi jàppale mais Lamine bugguma sori te am koo xam ne man maanaam bugguma sori si émission te duma ko tudd ku si mel ni Maam Lamp borom Maroc kooku dafa sonn si man te combat bi mu ngi siy waaj moom it lu doy waar waaw li yàlla xam doy na du lépp la ñuy wax. ana Siteu bu Ngor saa yu coow lu bari na ci moom. waaw Siteu mu ngi fi mu ngi si jàmm baax mu ngi am tawfeex bu baax ñu koy félicité si làmb ji mu jugee waaw di ko wax ne mu gën a yokk. yi ngay dégg ci moom jël na avance fii kii lay bëreel coow yooyu noonu jot ngeen ci waxtaan. waaw jot nañ si waxtaan waxtaanu biir nekk waaw. mais incha allah rabbi sunu borom dina def tawfeex daal. da ngeen a ragal Diop de wala. non ay morom lañ ñoom ñaar mais ay mbir. ay mbir mooy la waaw ay mbir làmb xam nga mooy loolu. da ngeen koy nelawal. non pas nelawal sax làmb nelawal daanul mbër de liggéey lu metti mooy daan mbër. gëm ngeen mën te ñu ngi si bu baax bien sûr ay champion lañ ñoom ñaar ñëpp. te ay morom lañ. voilà. lan moo dugal ci làmb yow. man làmb dama judd fekk samay maam di ko def si Ngor di ko def si Yoff di ko def si Waxaam di ko def si Mbaaw. donc ko doon kon. waaw dama ko dondu man si côté yëpp Njool Ngor doon nga dégg Njool Ngor. sama papa la. waaw ñoo bokk moo sama papa bokk benn baay bu leen jur. dëgg la. ku si mel ni suñu maam El Hadj Sewru Samb xama boo demee Yoff ñoom Jaraaf Samb ñu nga fa xama ñëpp. Mbaaw sama maam ñoom Baye Ablaye Pouy ñoom Baye Mansour Pouy waaw mooy loolu. ok Jéelaani Pouy ñëpp suñu deret lañ. Jéelaani mi ngi jàpp ci bés yi kon. waaw Jéelaani ñuy déggante bu baax. te combat bi moom bëgg naa mu jàpp si bu baax a baax a baax. jàpp ci bés bu baax a baax. léegi fëgala bi lan moo tax fëgala bu Ngor. waaw parce que fëgala bu caara yi dafa doon koo xam ne tey jii nii maanaam bi muy nekk si làmb dëgg dafa doonoon gaynde képp ko xool ni mu doyoon noonu da ngay gis ne kii gaynde la bu ñëwee làmb si offre bi ambiance bi. bu at bi sifflé mu dagg jëngay dox sa kaw daanul reculer yow gisoon nga loolu dox sa kaw songa la attaqué la dóor la daan la di ambiance lu neex man nag samay mbapat noonu laa meloon. lan moo la neex ci boobu nga tudd ambiance bi cëfër gi gëm boppam bi et puis ak taalibe bi mu doon. kon bi nga tudd sa bopp xamante woo leen. non xamante ñu mais am na sama benn combat mbapat setaan si na ma Yoff ànd ak ñoom Tidiane Faye def geste bu nice biñ na suba la combat bi woo na ma téléphone ne ma dinaa xëy ñëw setaan si la. mu xëy ñëw def geste bu nice macha allah. ma kontaan si lool. kon mi ngi jàpp ci bés yi. waaw mu ngi jàpp si bés bu baax moom mu ngi siy jàpp bu baax a baax. looloo ko war. kan mooy sa idole si làmb. man sama idole si làmb Dubun Cissé borom Yoff Dubun mooy sama idole si làmb man Lamine samay mbapat sax piano laa doon yóbbu di feesal estatu Ngor bi di ko toj. ma koy woo moom Dubun Cissé Dubun Sonko sax laay wax léegi. di ko woo ne ko ñëwal jàpp si bés bi bu baax. sas nañ la ay bolok sasuñu ko ay ñaari bolok yi mu ñu daan jox mais bii ay bolok lañ ko sas. waaw ay bolok yu bëri moom xam na. kontaan naa ci yow ñan ngay woo ci bés bi. waaw du ma def lu dul oote rek ku si mel ni suñu papa Karim Ndiaye xam nga suñu papa Ousmane Mbenga Diego ñu ngi koy woo suñu papa Kalak borom Italie ñu ngi koy woo Mor bu Ada Fass Mor bu Caatu Jolof xam nga Mor bu Fëgala borom Italie bi aussi ñu ngi koy woo di woo Tospi. le Lion international ñu ngi koy woo xam nga Paco Boy borom Dubaay ñu ngi koy woo bu baax a baax xam nga su ma limee damay juum ku si mel ne suñu papa Amadou Gueye ati ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bés bi bu baax a baax a baax de Antou Samba ñëpp di woo le grand Serigne de Dakar ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp si bés bi ndax bés bi doon na bés boo xam ne bés bu ñu ñor la Xeeru Ngor numéro 1 ay bolok lañ ko sas. Xeeru Ngor 1 moom mu ñuy jàpp si combat bi bu baax chaque matin mu ñuy ñuy liggéey lu metti combat bi moom mobilisation bu bëri lañ si soxla xam nga ku si mel ni ñoom Baye Boris ñoom Alpha Diaw père Alsane Mbengue doomu nday Alpha Diaw ñu ngi koy woo ma dikkee borom France ñu ngi koy woo Dame Yokki ma demee ba États-Unis woo ñoom Infrant Rouge sama gars yi ne foofu ñuy woo ñëpp waa 116 ñu jàpp si combat bi mafia fëgala bi ne États-Unis ñëpp ñu ngi woo ñëpp ñëw jàpp si bés bi xam nga di wax waa Ngor Waxaam Yoff Almadi Tarawo maa ngi tàllal samay loxo ñëpp waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou si Ngor njabootu Serif Walu na bi maa ngi woo ñëpp
di leen tàllal loxo di leen sàkku ñaan xam nga képp kuy téye kurus ngor rek waaw man tàllal naa samay loxo di la wax na nga ñaanal ma lébu yi ñoo soxla lébu yi ñoo bëgg waaw muy fukki penc ak ñaar yëpp képp ku dégg sama message rek maa lay tàllal loxo ne leen seen doom dafa soxla xam nga te ndam li ndamul lébu yi la ndam li seen ndam la xam nga di leen sàkku ñaan bu baax waaw di wax ne gars yi daal open press bi la 6 la incha allah rabi na ko ñëpp wàcc ñu feesal bés bi xam nga neexal bés bi mooy loolu le 9 ñu dem bëre ji daan ñibbisee bu neexee suñu borom. waaw Kéba moom macha allah Kéba moom wax li yàlla xam doy na kooku suñu borom moo nu boole ndax xam naa ne combat bi moom lu mu gàtt dina jënd 10 bologu billet moom Kéba moom kase lu mu gàtt dina jënd 10 bologu billet waxatuma li Cheikh Kanté di indi sunu papa jooju noonu borom siin bés bi daal bés bu ñu ñor la ko waaw jaajëf. mbokk yi déglu leen le 9 mars ca arène nationale ñu ànd ci ak Ñambour production Ilimane Lo moo ne ca bopp ba ci diggante Feugeula bu Ngor ak xale bi nga xamante ne nii mooy jeex jàmm ñaari ndaanaan ñaari jàmbaar ñaari champion combat boobu la ñu jagleel mbokk yi Cheikh Kanté mu baax mi di jàmbaar lool ci réew mi combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Pip Diop lamb jooju la ñu jël nag daal di koy jagleel ki nga xamante ne nii moom mooy Jaraaf Fuudu Ndooy bu Yoof ak yeneen 8 combats préliminaires yu neex lool ci bésu samedi 9 mars ca arène nationale ñu ànd ci nag mbokk yi ak Ñambour production